yaa ma dugal ci coowal Boy Niang Sa Thiès ñu ñëw ci làmb ji tuuti rek daal di koy tëjee foofu. coowal empereur ak roi des arènes ñu bëri ànduñoo ak sa patron di Abdou Aziz Ale. ci empereur bi nga xam ne bëgg na ko samp daal di wax que ni peut-être dans bu mu jàppal Modou Lo la wala Siteu. empereur bi yow ànd nga ci wala àndoo ci. waa xam nga ñoom lu ñu war a comprendre. Abdou Aziz Ale Ndiaye mooy le roi du promoteur. parce que garçon nekkatu fi. ñoom bu fekkee Aziz dañoo wax ni Aziz Ndiaye nangulu leen. ñoom tamit nangulu ñu Aziz. li mu doon. barki Seexu Tiijaan bu ci taxawee da koy def. mënuloo commencé tëggagoo lu dul ñetti combat bëgg a jaamaarloo ko xam ne li mu mën a tëgg mënoo ko tëgg. mais dafa jéggi sax li nga xam ne moo di promoteur yi mais roi des arènes est-ce que dina yomb ñu déjati ko fi. non dama lay wax benn affaire xam nga roi des arènes. boo si waxtaanee. da ngay indi ay polémique. est-ce que xam nga Sénégal fii. ñu bëri di wax si làmb xamuñu si làmb dara. dañoo am ay wax yu neex rek. roi bi xam nga kan ak kan ñoo ko finaalu woon. bañ ko tegee tournoi bi. Mor Fadam ak Manga pas Manga. Manga jël ko. Manga mooy roi des arènes. mais daan roi jël roi loolu lañ ko tuddee quoi ñii tamit ay roi lañ. mais buñ ko defoon tournoi est-ce que di nga ko jël. Manga roi am dañoo def tournoi ñu daan ñëpp jël ko ñoom roi bi niñ ko tegalee sax di ci wax ñoom xamu dañ ciy juum. xam nga Tyson si kan la jëlee roi des arènes. ci Manga. si Pa Bounama Touré la ko jëlee. tubaabu joor. ah bon oui ñoom xamuñu si dara nag. tey ma leeralal la ko man làmb dañ ma daan fob di ma yóbbu làmb. ba ma nekk magum jëm. est-ce que xam nga loolu. bëre yu bëri fekke naa ko. dafa daanoon tubaabu joor. Manga dafa bàyyi làmb. bi mu dellu see ñu jox ko Mor Nger mu daan ko. ñu jox ko Mohamed Ali. mu daan ko. yaa ngi dégg. ñu jël ko Elisabeth Diouf jël ko tëgg drapeau solidarité partage. boole ko ak Manga. Manga tubaabu joor. tubaabu joor daan ko. bis boobu tubaabu joor dafa boole solidarité partage ak roi des arènes. bi Manga paree foofu. Manga dem bëri ji ak naka la tudd bëri ji ak Tyson. tubaabu joor dem bëri ji ak Ibou Ndappa daan ko ci roi bi. daan na ci Ibou Ndappa. Pa Bounama Touré. du dëgg. après bi Manga bëree kii ba mu daan ko naka la tuddati Tyson. après si lañ boole Tyson. Tyson déedéet Tyson tubaabu joor. Tyson daanaat tubaabu joor. fin carrière Manga bi Manga mujjee bëre. xam nga ko. ñu si bëri soo leen ko laajee xamuñu ko. Pa Bounama Touré la bëreel tubaabu joor bàyyi làmb. tegaatu ci keneen. mais tey mooy revanche bi. parce que njëkkoon nañ bëre. père Manga daan ko. ñu bëre waat. yaa ngi dégg ñu bëre waat. père tubaabu joor daan ko. ñu bëre waat père Manga daan ko defe naa ñetti yoon lañ bëre. roi des arènes bi Tyson mi ngi ko jëlee ci Pa Bounama Touré yi. affaire roi des arènes bu Aziz Ndiaye nee la damay ut sama roi des arènes nu bopp. mais loolu am na si droit. mais nag ni mu ko defee la parce que tey jii nii peut-être Balla Gaye lay wutal yoon parce que tey. bu fekkee dañu war a taxawal empereur dañ ko waroon def tournoi. dans les non tournoi boo naroon ñoom mbëri duñ ko nangu. mais est-ce que tey benn combat rek mën nga jóg benn Balla Gaye Tapha Tine nga ne làmb ji ku ci daan. non fu mu toll nii ma wax la benn affaire. Tapha Tine moo tax. Tapha Tine. si Tapha Tine moo tax soo tegee roi des arènes avec Tapha Tine mun na nekk parce que Tapha Tine dafa raatale gars yi. kan moo des. Tapha Tine ku des Modou Lo rek la bëri. Modou Lo daf ko daw. yaa daw. mais Modou Lo dafa waxoon ni bu daanee ba tollu fii day may chance xale yi. dafa daw. ban xale ngay may chance. am na ci droit may chance xale yi non déggoo ma. Modou Lo jàmbaar la. mais dafa daw Tapha Tine. Tapha Tine bëree mag Balla Gaye bii moo Modou Lo la woon. final bi mu leer. ñi mës a yor roi des arènes bi yëpp est-ce que xam nga nuñ daan bëree roi des arènes. xam nga ko. père Manga Kouta la daan wër Kouta. dala daan bàyyi ba Kouta ñu jox ko mu daan la. père Manga noonu la daan def. Balla Gaye 1 bii mës naa tër ñëpp Manga jël ko. Manga noonu la daan def boo jëlee ñëpp daan leen mu jël la.
noonu la doon def. mais Yékini tamit bi mu ko yoree Yékini tamit bi mu ko yoree. ku të la daan jël. yow tamit munuloo am ku të nga wàcc ko fi. dem di dugg si leneen mais ba pare roi des arènes soo ko jëlee ñëpp nga war a bëreel am na wala amut. du dëgg mais roi des arènes boo ko jëlee ba pare bëgg a bëreel benn côté ñee tamit wut seen bosi bopp. mais xale yu tey lay jël peut-être bu leen jeexalee. déedéet xam nga roi des arènes ma wax la benn affaire du xale yu tey yi. est-ce que xam nga làmb Ama Baldé Modou Lo. làmb bu ñor la dafa ñor. Ama Baldé mooy le roi di TNT. c'est ça. TNT bi dafa dajale ñu kenn mënta dajale daan leen génn daan ki gën a të muy Malick Niang du roi. Ama roi. waaw léegi nag yow. nan ngay demee jël roi des arènes ba pare bëgg koo bërelee benn côté. ñële buñ la tëggalee nga bañ. ñoom tamit dañuy wut seen roi. parce que roi bi CNG kii yu ko. reconnaître loi bi. roi bi mais la moo tax mu roi Manga moo fa nekk. alors tey jii nii Balla Gaye jógee ci ay tolof. tey mu ñëw ñu ne ko yaay bëre empereur loolu itam jar na def taxaw seetlu. kan Balla Gaye. Balla Gaye donte def na li mu war a def yëpp ci làmb. Balla Gaye moo def ci làmb loo xam ne mbër dootu ko fi def. loolu am na. Balla Gaye bu ñu ko daanoon 90 000 fois. Balla Gaye la ba tey. il faut ñu am ku def li Balla Gaye def. xam nga Balla Gaye bu ñu ko fukki nit daanoon nga jël ko ne ko da ngay final roi des arènes jaadu na. ah bon parce que roi bi Balla mooy roi am. ah mais bu ñu ko tegee foofu. bu ñu non déggoo ma patron roi bi lam Balla mooy roi moom mooy Balla Gaye. mais kon Balla Gaye tamit du roi wu Eumeu Sène. déedéet Eumeu Sène doxul nii. bu dee ci compétition roi des arènes bi. Eumeu Sène bosom dematul nii. demul de xam nga lu tax. Balla yorul roi bi. mais ki yor roi bi la Balla daan. Eumeu Sène ki mu daan yorul roi. mais Balla tey bu jëloon. loolu moo ko génnee ci tournoi bi ah. Balla tey jii nii bu jëloon bu yàlla defoon mu jël. roi bi Eumeu Sène mooy day andu si final bi day taxaw. muy Balla mais actuellement nii. fi Modou Lo mi yor roi des arènes bi moo génnee compétition bi moo génnee Eumeu Sène ci compétition bi. mais ça loolu du jaxase parce que ki ko yor dafa la daan 2 fois. dafa la daan 2 fois. Balla Gaye daan ki yor roi bi 2 fois moo fi bàyyi Balla. Balla fu mu doon même bu daanoo. day bëre ba tey parce que ki yor titre bi. Balla daf ko daan 2 fois loolu la. mais su fekkee Balla dafa yor titre bi. Eumeu Sène tamit day bëre parce que ki yor titre bi Eumeu da ko daan 2 fois. noonu lay demee. mais sa loolu du jaxase làmb ji. jaxase làmb comme. dem ba làmb ji jaxasoo roi bi fii. am non roi bi du jaxasoo mukk. c'est que Modou Lo. su doon man damaa dend ak Modou Lo di ko conseiller. roi des arènes dafa am nooy tooge am nooy waxe te tamit doo ko jël pour benn côté kese. déedéet bul gis ni ñooñu sa xarit lañ rek. ñu ñëw aatimoo la d'accord ñoo la jàppale ba nga jël roi bi. mais nañ la bàyyi ni roi di doxee nga doxee ko. parce que yaa ëmb làmb jëpp. waroo fi nekk pour kenn. Modou Lo si Modou Lo moo ëmb làmb ji. roi nii. mais roi bu xam da ngaa côté ñii nga def leen nii boo leen defee nii ñu créé leneen. bu ñu mënul jox si yow duñ créé leneen. mais dafay boo ko bëgg see te xool Aziz Ndiaye bu créé loolu. del xool moom dina yor roi bëgg lee. parce que lee nee na da koy teg ba pare def ci xaalis roi bi amul xaalis. amul xaalis teguñu ci dara. te roi bi normalement dafa war saa bu bàkku see ñu jox ko dara. su combat amee mu jox ko dara. mais turu roi kese la kenn du la si jox dara nga yor mbaxana mu xam ne ak siège dalaa diisal boo sa kër fu nit nar a toog siège ba toog fa. te kenn du ci toog. am na sens. mais tey ñoom jamono bi nu ko yoree. parce que ku wax Aziz Ndiaye wax Balla Gaye. jamono bi nu ko yoree. pourquoi jamono boobu noonu dégguñu ci coow nii yëpp ñu xëy un bon jour Modou Lo daal di rampe itam ba jël ko ñu dégg ci coow lu toll. déedéet xam nga ma wax la dara. gis nga Aziz Ndiaye pour ñëpp la ñaata mbër ñoo koy gërëm. Tapha Tine danaa ko jàppale ma ci bee yi. jàppale woon nga ma ci nangam. mbër yëpp naan jàppale ngeen ma ci nangam. Aziz du pour benn mbër de. Aziz Ndiaye est-ce que xam nga kan la daan jàppale. kan si Gris Bordeaux. Gris Bordeaux. waa Fass. bi Gris Bordeaux di bëree Baboy. Aziz Ndiaye moo indi Gris xamoo loolu kon. dégg naa seen diggante. te jàppale Pape Faye bi daan bëree foofu. Gris Fass. kon Aziz Ndiaye du pour loolu. mais jamono bi ragal féete day xañ a wërsëg. kan. ci Balla Gaye parce que xaritam la.
déedéet déggoo ma Balla Gaye keneen ak keneen la Aziz Ndiaye yamale ñun ñi fa nekk kay li ma la wax nii daf ma yow xamee nga ma man may mar ginnaaw nit du ma maral kenn parce que lépp lu la teraanga bu la waay di defar yàlla mun na laa defal bu ko ëpp bi jóge ci yàlla moo ko ëpp doole man du ma jay nit mais Aziz Ndiaye nit la ko xam ne ñun ñii ñëpp kullu kuy sénégalais daf ko war a ñaanal imaginel Aziz bàyyi woon làmb Alburax bàyyi est-ce que làmb dina mel ni li muy tëgg ñee dañ koo mën a tëgg raakal dina wër meew pomiteer day moroomu new am sa ñetti combat bëgg a rey nit ñeeg wax ju bëri bu dul tëgg bi nga tëgg roi des arènes sa combat amul coow waxal bu dee man maay waa ñële damay dem ki la jiitu ci néeg il faut mu wan la nooy tooge nga dem jàppanteeg ñoom parce que Aziz Ndiaye dafa nangu woon a topp ci ginnaaw garçon Mbengue def ko ndijaay kee def ko jarbaat kon tey kooku nekkatu fi mais nañ nangul Aziz ñaata at mu nekk ci làmb ji événement yi muy tëgg kenn da ko fee tëgg. mais Aziz est-ce que du ufay rakkam itam. kan Aziz est-ce que du ufay Aziz ku ñëw moo uuf ñëpp xoola bëri na combat yi dox nii promoteur yooyu amuñu doole Aziz moo leen di jox maa la ko dee. ah bon tous yoruñu ko. day sauver ay combat Luc Nicolaï combat am ba mu amee problème ñoom Aziz ñoo ko sauver su leen neexoon ñu taxaw ne le bàyyi ko ba mu am problème ñu jël combat bi mais dañoo ñëw sauver combat bi. du noonu c'est ça. roi des arènes bi kii diggante Modou Lo Ama Baldé ñoom bàyyi ñoo sauver bis bi mais buñ si dugalul woon seen loxo combat boobu du am ñooñu ñaanal leen jàmm day créer yëppam am na ci droit bu ko créer ba pare nee na da ciy def xaalis mais moom la Alburax moo lay fay ba pare roi des arènes bii boo demee CNG reconnaître ko binduñu ko fenn ci bopp sénégalais yi lañ ko bind da ngay gis ku yeewu suba teel sax ñu daanu ba sonn xëy daan kenn ne roi dafa yomb. d'accord ba pare am na loi boo xam ne ci CNG war na ko changer. muy ban. gars yi bu ñuy bëre ba nga dóor nit ki ba nit ki dem ci biir suuf. daanu si suuf def 3 appuis wala dara dañoo war a interdit dóor yi ne la bëreel mu daan. mais bu dee nit ki dafa dem sukk ci suuf. yow te dóor rek nga bëgg mu sukk mais loolu dootul làmb. bëri dóor la lu wax. déedéet waaw bëri dóor la mais dóor bi tamit dañ ko war a réglementer. balaa nit di ci dee. booy su ma bëree ak yow ba nga dem ba jege suuf munumaa aw ma kal bu ma la mën a kal ba nga daanu. lu dul tiim la di la dóor du king box. làmb Sénégal dóor bokku ci est-ce que xam nga loolu gars yi ñoo ci dugal ay dóor rek. waxal rek loolu dañ see war a génnee loolu ne la. saa bu nit defatee 3 appuis doo ko dóor àggale ko mu daanu parce que yaa ngi ko tiim mais tiim mbër kii mbër mi gën a cuune mooy mbër mi tiim mbër mu def 3 appuis amoo ci ñoom benn pexe bu dul bëgg koo dóor ba mu tëdd mënoo bëre loolu la dafa mel ni yow Modou Lo ngay waxal non waxumaa Modou Lo waxumaa kenn damaa wax CNG mu lijjanti loolu rek ayca ba tey d'accord. boo ko génnee si làmb dootul neex mais dama ne loolu na ko lijjanti parce que bu loolu nit mun na ci dee. bëgg nañ seetaan làmb mais bëgguñu ko dee. waxal rek. d'accord nañu ci sa avis. léeg-léeg da ngay gis épercule sax nit day karoon nit ci poud la koy dóor fii léeg-léeg coup bi day dal fii. ban coup mooy dal fii te doo dem. c'est clair. man mu ndaw mi bu ma ko dóoroon tafaatin sax mu tëdd. c'est clair mais dañoo war a xool affaire yi quoi defaraat ko. ak ñi nga xam ne dañuy ñëw di seetaan làmb. léeg-léeg service d'ordre bi fekk la foofu dóor la ba ngay bëgg a dee ci kanam ñëpp nit ñi di gis ñu fotong la dafa rafetul sa yaay di la gis sa papa di la gis te làmb ji direct la man ni ma def ba jur sama doom maag sama jabar sama doom tàgguma làmb ma ne ko demal mu dem ñun ñu gis ci télé bi ngeen dóor ko ba muy bëgg a dee mel ni ko yor xar rafetul loolu day yàq nañ seetaat li ñuy def. en tout cas Jimbori ça a été un plaisir tey toog yow ak yow encore une fois ñu bàyyi la rek nga tàggoo ak sunu internet. waaw jërëjëf maa ngi lay ñaanal di wax ni góorgóorlu yàlla na la yàlla defal jàmm. defal ko ña nga nekkal yàlla na leen yàlla defal jàmm quoi jaajëf. jërëjëf ayca kontaan nañu bu baax a baax ci yéen itam sunu ay internet di leen gërëm bu baax a baax jàmm ak jàmm nañ yàlla sàmm ñu nekk ci jàmm ba beneen yoon ak jàmm ba bàyyi ama wut.